salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi bàyyi xel seen Képpango seen page YouTube ziar leen màggal leen jox leen seen wàccuwaay nuy doore nag suñu nuyoo ci suñu kër ndax bay ci sa wew tànk waa Touba Ndindi nuyu naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay Serigne Alaaji Góor suñu tegee nuyu bi seen loxo dana na jàll ba ci gaa yi baax yëpp nuyu nag waa Tif Couture wàcce leen seen wàccuwaay di nuyu bàjjen meer Falla di ko jox wàccuwaay bi jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom noonu la ñuy nuyoo bu baax Képpangook jàng wala fukk ak juróom benn di ko nuyoo waa daaray jëf jël jëruñ mbeng ñu ngi koy ziar di ko wàccuwaay bu baax a baax noonu la ñuy nuyoo Alxaaji Mbay Ndoy ca groupe sécurité jox ko wàccuwaayam bu baax a baax mboolem fokkee fu waxtaan wi jaar rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di duuf ci cin li maanaam di duuf ci nag wi mu xajandawul cin li leen dañ koy daggat rek dugal ci frigidaire bi leen li ñu seel ko wékk xam naa bu ndajewaatee rek gën a wéyal nuyoo yi incha allah ci yaram Képpango yi ñoo di leen seen naafila di jour gannaaw nuyoo yi ak ziyaar yi di ngeen am seen naafila di jour naafila bi bis bi nag tey ñeent rakka lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon alam nasra ñetti yoon xul wallahu ahad ñetti yoon fatiha benn yoon alam nasra ñetti yoon xul wallahu ahad ñetti yoon laaye bis bi laaye ji mooy ñu ngi koy jëlee ca kër gee ñuy jàng wala faka jàngalante muy Képpango wala fukk ak juróom benn li ci bu jublee te mooy yaatal làkk wi ba ñëpp man cee jot bu ko defee nga mën a jàng am xam-xam te jaare ko ci saw làkk kon na ko ñëpp jànge incha allah su ko defee laay ji ñu indi leen ko incha allah laay ji mooy yonente yàlla Yunus alayhi salaam ba ko jën ma wan ne su du ko woon ak sàbbaal gi mu doon sàbbaal yàlla kon ca jën ca biir jën walay des ba bis penc njoñ se mooy njàngat ñu ci jëlee mooy li mu doon wax mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin kon yonente yàlla Yunus alayhi salaam ba ko jën wa wan ne su du ko woon ak sàbbaal gi mu doon sàbbaal gi mu doon def kon ca biir jën walay sax ba bis penc njoñ say li mu doon wax mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin incha allah su ngeen demee ba waxtu dog ngeen wax sahaba samau wabtalatul urubu wa sabatal aju incha allah su ko defee di ngeen am seen ñeenteelu jotaay ci firi yaa xayra day bi incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu